ak di yeexantalu ci def lu baax di ko xaare yeneen waxtu tatimatu li ak mot li la wa mimma bokk na ci li nga xam ne yu'inu kat na la dimbale xalaa fi'li kulli ma ci def lépp li nga xam ne amartu ko digal naa la bi ci moom wa tarki ma ak bàyyi li nga xam ne nahaytu ko tere naa la an walis ko at tafakkuru xalaat wal firaaru ak dawga minal kasali ci tayel wa tarkul iltifaati ak bàyyee geestu el xalq jëm ci mindee fi ibadati ko ci sag jaamu wa tilawatu ak jàng alquran wa aklul halali ak lekk lu lew wajitinabu mujalasati dhalina ak moytoo toogaaleeg way réer ña way sànku ña al mudillina ña di way réeral wal iqaanu ak wóolu bi anna kullama ci naka lépp loo xam ne nawaytaxoo yéene nga ko li axika ñeel sa mbokk minal xayri ci yiw fa innaka naka yow tanaaluhu da nga ko am minallahi ci yàlla tabaraka wa taala wa tawaadu akuk toroxlu wal iktifaaw akuk doyloo bi maa ci li nga xam ne rasaxaka wërsëgali na la ko allahu yàlla taala minal maali ci alal wa taajilu tawbati ak gaawi tuub ga mata adnabta saayo bakkaaroo wa ihanatu ko ak sa dimbali axaaka sa mbokk al muhtaaja way aji aajowoo xalaamaa ci la nga xam ne yaa budu dana mën a jaamoo bi ci moom rabbahu boromam bi maa ci loo xam ne laa yadurruka du lor laa yadurruka wa haza lii kulluhu léppam nag laa yakun du nekk illaa bi tawfiqillah ndara ci dëppale yàlla taala wallahu yàlla al muwaffiqu mooy aji dëppale li sawaabi jëm ci jub ga wa yantafihu te dana jariñu kullu muwaffaqin képp kum tawfiqal bi haadal jawaabi ci bile tontu wasalaam gannaaw bi ko sëñ bi dénkee juróom-benn aaya ko juróom-benn dana ko lii nag ak mott li la dama laa bëgg a xamal ne la yi ma lay bëgg a tuddal sàmmoon tey ñoom dana tax defal li ma la digal yomb la bàyyi li ma la tere yomb la kon yi ma lay bëgg a wax daal boo sàmmoon teg ñoom moo lay dimbali ci def li ma la digal bàyyi li ma la tere bi ci jëkk mooy ngay xalaat te bañ di bàyyi sam xel rek muy wëreelu jël xalaat ci lu am njariñ di daw tàyyeel foo toll di moytoo geesu mbindee fi ci sag jaamu yàlla du seet ba xam nit ñi sawar nañ ci jaamu yàlla am dañoo tàyyeel mbaa ña nga ca am nekkuñ ca bu takk sa bopp ci ñoom bu leen geesu ci wàllu jaamu yàlla gi ak it ngay bari la jàng alquran ak saxoo lekk lu lew ak di moytoo toogaaleeg ñu sànku ñi nga xam ne man laa yóbbaale ca seen sànku googee ak it foo toll mu wóor la ne sa mbokkum jullit loo ko yéene ci lu baax rek loolee yàlla dala koy daal di defal ndax yéene ab néeg la loo yéene sa mbokk ci aw yiw rek daal di am loola ak it foo toll di wayaflu di toroxlu ngir yàlla ak lu la yàlla wërsëgale ci lu lew nga doyloo ko bañ a séentu lu ko ëpp ak saa yoo jàddee def bàkkaar daal di gaaw tuub fa saasa ak boo gisee mbokkum jullit moo xam ne bëgg naa jaamu yàlla waaye daa mel ne ñëw na ca doole am na lu mu ñàkk lu ko tee jaamu yàlla te yow loolee boo ko ci dimbalee du lu wàññi dara loo mën a dimbalee daal jaamukatub yàlla ba mën a wéy ci jaamu yàlla ga te yow du la wàññi dara loolee daal di koy def mu ne ko lii ma la wax lépp nag day nuru lu jafe waaye ku ko yàlla tawfiqale rek mu daal di yomb kon na ngay ñaan yàlla mu tawfiqale la ko képp ku yàlla defal tawfiq rek mu daal jariñu ci lii ma la tontu
yow mi nga xam yaarul sàkku ku la dénk tere la te ma wax ne it képp ku mel ne yow boole naa ko ci tontu li ya'lam na xam kullu man képp koo xam ni waqafa taxaw na ala hadal kalaami ci jële wax ni annahu naka moom saadirun aji bàyyikoo la min naasiin ci aji laabire la ñeel ko utruko bàyyi leen al ghibata jëw wal yakun te na nekk al istixaalu soxla wooga bi taxarusi ci wattandiku wal firaari ak daw minal xuyoo bi ci xeeti sikk yi wal firaari mbaa wal firaaru badalan di ak wecci mooy di ak wott min zikri xuyoo bil muslimiina ci tudd sikki jullit ñu góor ña wal muslimaat ak jullit jigéen ña wal yaslam na mucc al muslimoona jullit ñu góor ña wal muslimaatu ak jullit ñu jigéen ña min ada alsinatikum ci lori seeni làmmiñ kama salimoo ni ñu mucce ñoom jullit ñu góor ña wa salim na ak ni ñu mucce ñoom jullit ñu jigéen ña min ada ay diikum ci lori seeni loxo sëñ bi daa bind ne képp ku dox ba yam ci wax ji na daal di jàpp ne man mi ko wax dama ko ci bëgg laa biire te wax ji mooy moytu leen jëw seen yitte jëpp na jëm ci faj seen sikki bopp te bañ a jëm ci tudd sikki jullit bu góor mbaa jullit bu jigéen kenn ku ne ci yéen daal na ko sikkus boppam ak lu ko dindi doy sëkk ba du tala tudd sikkus mbokkum jullitam mu góor mbaa mu jigéen te mu ne bu ngeen seetloo ci seen bopp ne du ngeen faral lor seen mbokk jullit ci seen loxo itam da ngeen di fexe ba seen làmmiñ it noona ñu bare bari daal ñu jéem téye seen loxo ba duñ ca lor xëy na mbokkum jullit waaye nag téye seen làmmiñ moom mën naa mu jafe leen moo tax mu ne bu ngeen seetloo ne jullit ñi muy ñooy góor muy ñooy jigéen mucc nañ ci seen lori loxo muy lori zahir da ngeen fexe itam ñu mucc noonee ci seen lori làmmiñ daa gaaw rëcc lool tooñ li nga mën a téye loxo daa mel ni sax mënoo ne téye làmmiñ moo tax mu ne nag da ngeen di jéem bu mbokk jullit ñu góor yi jigéen ñi muccee ci seeni lori loxo ñu mucc itam ci seen lori làmmiñ ijtani boo dee leen moytu ijaabata daawati sheytaani wuyu wooteb sheytaane ar rajimi ka di kuñ jam fa innahu naka moom laa yadduxookum du leen woo illaa lima ndara jëm ci la nga xam ne yu addi day àggale ila naari jëm ci sawara wal xaari ak gàcce wa kayfiyatu maarifati ma melaw xam la nga xam ne daxaa woote na ilahi jëm ci moom allah aynu ka ñu rëbbu an nadaru mooy xool watta amul ak setantal xubay la shuruux ci njëkk tàbbi ga fii maa ci la nga xam ne xatara toq na bi baalik ci sam xel fa in wajadtahu ndéem fekk nga ko fil imaani wal islaami wal ihsaani fa ay xin na nga wóolu bi ann zalika ci naka loolee daawatur rahmaani rahimi mooy wooteb arrahman arrahim wa in wajadtahu ndéem fekk nga ko xaarijan muy aji génn min haadihi tarasati ci leet fa dalika loolee daawatu shaytaani rajim mooy wooteb ashaytaan arrajim walxiyaadu billahi taala mu ne nag jëleen moytu wuyu wooteb saytaane ndax saytaane moom da leen di woo jëme ci sawaraak gàcceeg àdduna gu alaxira kon nag lu yàgg-yàgg da ngeen moytoo wuyu ab wooteem te mu ne kat am na nu ñuy xàmmee wooteb saytaane ak wooteb yàlla nit ñi xàmmee wooteb saytaane mooy du toq ci sam xel rek nga ne tekk teylu ba xam fu mu féete
di tok ci sam xel boko setlo te gennut al iman al islam al ihsan xamal ne kon lolu wote yalla sa borom be dalal di gaaw jëm ci lola kon neena ni ñi xamé wote yalla ak wote seytaane moy wote yalla mom du gennu al iman al islam al ihsan muy gëm ak wéy ndigal bàyyi tere te yàlla kese tax kon nag na leen wóor ne lu bokkut ak loolu rek wooteb seytaane la dal leen di muslu seytaane te daw woote boobee wajitani boo dee leen moytu ak lal xaraami lekk aji araam wa shubuhaati ak way lëntiya fa inna aakilal xaraami naka aji lekk aji araam mamnuhun ku ñu tere la minal xayraati ci yiw ya wak tafoo dee leen doyloo bi maa ci la nga xam ne xalima xam na ko allahu yàlla tabaraka wa taala fiikum ci seen biir fiikum ci yéen daal an xilmi xayrihi walis xamu kudul moom xinda iradatil mirai fa namm werante ga wal jidaali ak dàggee ga fa in tawajjahan dem dëgmal na ilaykum jëm ci yéen man koo xam ne yattulu bu dee sàkku almira ay werante wal jidaal akuk dàggee fa in kuntum bu ngeen nekkee xaloon xaq ci dëgg fala tujji boohu bu leen ko wuyu wa in lam takkoonoo ndem nekku leen xaloon xaq ci dëgg fa tuubu dal leen ci tuub ila aalimil xaybi jëm ci yàlla mi aji xam kumpa wa shahadat ak lu fis yatub kon mu nangu tuub kon mu jéggal alaykum ci yéen wa yastur te kon mu suturaal awraatikum seeni awra wa faloo dee leen def alxayr aw yiw laxallakum kon yéen tuflixoon da ngeen texe mu ne dee leen moytu lekk lu araam mbaa lu lënt da ngeen di fexe ba lépp lu ngeen di lekk rek mbaa ngeen di ko naan mbaa ngeen di ko sol mbaa ngeen di ko jariñoo mu wóor leen ne lu lew la bu wér a wér ndax mu ne kuy lekk lu araam mbaa lu lënt su bëggee def lu baax itam du ko man lekk ga lu araam mbaa lu lënt loolee mooy dox digganteem ak defu yiw mu ne itam bu leen nangoo dugg ci werante ak xuloo ku leen bëgg a dugal ci werante mbaa xuloo da ngeen seet seen diggante ak yàlla ba xam yéen a nekk ci dëgg wala nekku leen ci dëgg bu ngeen gisee ne yàlla xam ne yéen a nekk ci dëgg xam nga yàlla xam ne yéen a nekk ci dëgg doy na sëkk bu leen kenn yóbbaale ci werante xuloo bu ngeen seetee nag ba xam ne ci dëgg-dëgg yéen a nekkul ci dëgg dal leen di gaaw tuub dellu ci yàlla jéggal leen suturaal leen sax leen ci def aw yiw kon yàlla may leen texe alif laam miim innama sabil wala tujaadilu anabutum tuub ngeen al yawma tey ji bila kufraan ci lu ak weddi fal tarjihon kon dellu leen bil ahli jëm ca ñoñña bil xufraani ànd ak njéggal ardaytum gërëmloo ngeen al mukrima aji teral ja li suwaari ñeel way siyaare ya uniltum joxeef na leen al xufraani njéggal lil anwaari ñeel leer ya wajjaha jubale na man yàlla mi nga xam ne yàqut day womat xarqal xaadati lu xotti baax li man jëm ci ka nga xam ne yesha dana ko soob yàlla moomu day jubale na saxaadatan texe lëkkum jëm ci yéen maxan mboole seen yett yi daa mel ni daa am ñu ko siyaare si woon mu bëggale leen ko ba noppi nag way wu njëkk yi mu tënke ko am sa ga nekk ci alif laam miim way ñaareel wi am sa ga nekk ci innama sabil way ñetteel wi waaw ga nekk ci wala tujaadiloo ni mu ko defee ci allahu min kulli karimin akram mu ne leen da ngeen a tuubal seen boroom sant xéewalam moo tax nag
yàlla jéggal na leen dellu leen te xam ne yàlla jéggal na leen bi ngeen ñëwee di ma siyaare def ngeen lu yàlla gërëm yàlla mi nga xam ne mooy teral ñi ñëw di ma siyaare ngir jëmum ci tedd ji yàlla moomu day gërëm loo ngeen ko def ngeen lu mu gërëm kon nag may na leen njéggal ak leer ki jàng na mu xoolaat lil anwaar yi laam googu nekk lil anwaar ba xam lu fi maanaam foofu ulil tumul xufraana lil anwaar yi ñu xoolaat ba xam laam gi ci lil anwaar lu fi maanaam yi way mujj yi mu ne leen yàlla mi nga xam ne ku ko soob mu may la lu xotti baax yàlla moomu day yéen ñëpp digale na ci yéen texe maanaam rek yéen ñëpp yàlla may na leen texe yàlla mi nga xam ne ku ko soob mu may la lu xotti baax haadihi lii diyaafatul qudduusi mooy nganalek yàlla mi di ab sellaa kon wala yashamm te du fóon raihataha xetam ga dayfu iblis a ganuk iblis boo dee xool irwaa nadim ka ko taalif nee na naar bu ñuy wax al mustahin ibnu talha al kumlayliyu moom la sëñ bi dénkoon lii tuddi ko nag nganalek yàlla mu sell mi nganale gu tedd goo xam ne waaye yàlla rek moo koy mos waaye iblis ak i gaayam xetub nganale gi sax du leen xeeñ ba tàmbalee bismillahi irrahmani irrahim alhamdu xeeti cant yépp lillahi ajee la ñeel yàlla wa yàlla ko yeyoo alwaahidi mi kenn arrasaaqi mi ab wërsëgalekat wassalaatu dolli teral wassalaamu ak dolli wóolu xalal mustaxni yàlla nekk ci yorante bi doon aju doyloo bir rasaaqi ci yàlla mi ab wërsëgalekat xanil arsaaqi walis wërsëg ya sëñ bi daa njëkk a bind bismillahi irrahmani irrahim teg ci sant yàlla mi nga xam ne mooy wërsëgal ay jaamam ñaan ko mu dolli teranga ak jàmm ci sang bi nga xam ne dafa doyloo woon boroomam mi wërsëgale ba dawul gees sax wërsëg yàlla mi wërsëgale la daa gees waaye yonent bi dawul geesu jëmmi wërsëg amma baadu fahmad na nga dollee sant rabbaka sa boroom allasi bi nga xam ne nabbaha yeete na xalaa kaw ni risqil arwaaxi ci nekku wërsëgu ruuya ashrafa di gën a tedd min risqil abdaani ci wërsëgu yaram ya id ngir al awalu aji jëkk ja yakoonu day nekk bil mahaarifi ci ay xam-xam wa tamaratul mahaarifi te meññatu xam-xam ya xayaatul abadi dunduk dappet lay doon wa amma taani daal aji ñaareel ja fa yakoonu day nekk bi quutil jasadi ci dunduk yaram ila muddat ba ci ab diir qaribatil amadi bi aji jege ab dayo maanaam bu yàggadee wa ala annal awwala ak naka aji jëkk ja amara digal na xibaadahoo ay jaamam bi ay yàttulu boofu ci ñu sàkku ko wa ala anna taaniya ak ci naka aji ñaareel ja daminahoo gàddu na ko lahum ñeel leen suñ bi daa wax ak ki muy dénk ne ko maa ngi lay dénk nga dollee sant sa boroom bi nga xam ne yeete na bu wër xamle na bu wër ne wërsëg ñaar la wërsëgu ruu ak wërsëgu yaram waaye nag wërsëgu ruu moo gën a tedd lool wërsëgu yaram
sore nañ lool lool limi wërsegal jaam ñi da ko def yaari xeet wërsëg wi dellu ci ruu ak wi dellu ci yaram te mu def nag wërsëg wi dellu ci ruu gën a tedd lool gën a am solo lool wërsëg wi dellu ca yaram ndax wërsëg wi dellu ci ruu moom nee na xam yàlla ak maneeg moom bu am ngërëmam loolu mooy wërsëgu ruu te kon loolu dund di wéy rek lay doon wërsëgu ruu moom luy sax ak borom rek lay doon di wéy amul fu muy yem wërsëgu yaram nag mu ne ko mooy li dundal yaram wi rek muy la muy lekk mbaa la muy naan mbaa la muy sol mbaa la muy fatu loolu nag du yàgg dara ndax jaam bi lu mën di lekk lu mu bari bari day daal di rees lu muy sol balaa yàgg mu daal di xar fu muy dëkk balaa yàgg mu daal di ràpp kon wërsëgu ruu ak wërsëgu yaram sori nañ ci googu wet ñu dellu itam wute lool ci wenn wërsëg wi muy wërsëgu ruu wi yàlla daa digal jaam bi mu di ko fàggu maanaam yàlla daa digal jaam bi muy jéem a wéetal boromam di jëfe ndigal di bàyyi tere ndax mu am dunduk ruu